ca banlieue bu Ndakaaru it karawaan bu grand parti doon def mu di parti Malick Gakou bi yëf ya ci joorantey docc ak i lacrymogène ci la mujj. ma ne la gone yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ca grand parti googee ma ne la dañoo mujj fipp ko ca kaw police ba laa la wax. nag seen leader bi di Gaynde Badiane waaw ma ne la dañu ko tegoon loxo ba noppi tamit ne Malick Gakou moom mais du fa amal kon ab caravane. demuñu commune kenn suñu commune la ñu nekk dina caaray kaw ñu am gan di ko teerlu ñu ñëw ne du si dal loolu nag du dëgg du yoon dama bëgg ñu wax ñu dans quel pays nous sommes. ñoo ngi doon waaj nag buñ ko waajee ba léegi ñoo xëy nañ togg ay añ sol suñuy hôtesse toog di xaar Malick Gakou mu demee nii lii nag taxu ñoo bàyyi te du tax ñu découragé benn yoon. sama doom yi xam nañu fa la ñu jëm. sonal nañu lajal nañu ma ne ko sonal nañu lajal nañu. kon nag fu mu nu woo dañu ko ñu suñu bakkan lañ ci gar bakkan xam nga bakkan suñuy bakkan lañ ci gar ba ñuy di dara la. fii ci ñetti mbaar tey gis nañ fi ñu fi mësta gis ndax ay jigéen yi toog di manifesté wu ñu leen di sànni ay raccourci loolu musul am biir kër ci biir kër lañ toog xar fee kër joolaayee ñetti xam lee na fa lii tey lañ ko mës a gis ay raccourci ci biir kër musul am. cette lacrymogène dañu dóor ci biir kër yi lañ ko dóor xale yi dañu xam fii ñu bëgg a rey maire yi fii c'est pas normal appartement bi ci biir kër gi lañ ko dóor ci biir kër gi dañu mujjee fay courant bi couper courant bi pour ñu mën a dimbali xale yi mën a noy normalement c'est pas juste policiers ils ont fait exprès de tirer dans les maisons c'est pas juste et c'est pas normal on dénonce cet acte c'est pas juste c'est des petits enfants c'est pas normal c'est pas juste. am nañ baay ba ma Maodo Omar Fouti wax li Mamulaay am nañ diine sant yàlla doolu nañ ci lu ñu bëgg may gëm-gëm ya bokkul waxal Obama duñu illuminati bu dee seytaane leen jàpp ñu ci sàkk iblis ak àndal billaay wallahi lii buñ koy def ñuy sóoraale dafa am ay xale yu nekk ci koñ bi lii ñu def dafa wóoru tey jii lu ne mënoon na cee xaj waa ñun ñooy peet suñu doom it ay borom njaboot lañu am na loo xam ne boo koy def daa war a xool bu baax li ngay def tey liñ def moom du dëgg du yoon. rek ay 10 heures 11 heures moyen non ay 10 heures 11 heures moyen lañ ñëw bëgg a tas meeting bi ne fii voie publique la te ñun fii musuñu koo xam parce que xew day am fii toujours mu làng te du am benn problème kon meeting bi mënoon naa demee nee na parce que ñaxtuwuñu xeexuñu xuloowuñu. ñoo ko for ba fii ci biir kër gi fii lañ ko sànni maa ko for yëpp andi ko fii affaire yi fii lañ ko sànni ci biir néeg gi xale dañoo doon jàng ci biir tableau bi fa lañ leen sànnee lacrymogène yi c'est pas normal xale yëpp gis na fii liñ ko sànni lii yëpp ay lacrymogène la ñoo ko doon sotti ay ndox fii yëpp ci biir couloir wala bëy ba ci biir sama xale yi doon jàng yëpp dañ leen tiré foofu lacrymogène wala bëy dañoo wala beneen à l'entrée de la maison ici ci biir kër gi la ko dóor dugal néeg ba fee ci tableau bi xale yi doon jàngee dañ ko dóor lacrymogène. salaamaaleykum waa Sénégal police dafa ñëw fii sànni lacrymogène sama biir kër ba gaañ benn xale may dem di wax moom ñu téye sama rakk maître Ndiaye daal di ñëw génne kàttam ñu agressé ko par le capitaine di saaga ndeyam man musuma gis lii sama àddina ay capitaine un officier un avocat génne sa carte di wax ak mekkeem nga dóor ko
di ko agressé maa ngi koy soog a gis. dégg nga léegi nag moom xam na ne xel bu gaynde jógee am mbooloo mi ngay am defet moo tax mu lànk dem kalaami ñu pos ba ñu banote ah dëgg nun nag buñ ci doon dee sax d'accord na noonu abal si rek sonn danoo sonn ñetti mbaa lañu dëkk te Sakoura Waly Badiane la ñu xam moom la ñuy jàppale moom nag bu mënee di dóore wala muy jàppe fii moom dimanche moom meeting du fi am seen mi ngi dund parce que ñun dañoo am gan rek la ñu am bu jugee Géejawaay ñëw Djidah Thiaroye Kaw duñu seet si ñu bëgg kaa teeru mu waxtaan ak moom police yi ñëw diñu sànni ay lacrymogène je ne sais pas quoi loolu du dëgg du yoon il faut que ça cesse. non am na ñu si gaañu am na ñu si téye mais ñu ngi ñaan rek ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër parce que lii politique la. kan ak kan lañ ci téye. am na daal ñu si téye am na ñu si téye am nañu seen téléphone réer mais gay na jaar. ñun kay la ñu bëgg ba fee ñoo ngi ci ngay de ba ci doore alhamdulilah ñu ngi dooli sant yàlla gannaaw bi mu ñu wërsëgale boole askanu Sénégal fi mag yu baax yi tëdd tarfa kàlla ne namuñu dara suñu héritage ñu gën a seeni alal bokkuñu sax kër ga dëkk ci forcé ñu seeni valeur jàngal ñu école yi seeni maama bëgguñu gëm la amuñu civilisation waral ngeen du xogatal suñuy maam ni jaama loolu doyul ngeen daganal sa yu góor jigéen bu ko wasaare tàññi suñu askan ñu ne déedéet ngeen di caricaturé suñu kilifa diine fag ne duñu kastam duñu wax duñu kaas dañu jëfaru pour saay pour deena dañu joxeru duñu nangu caricature ngeen gi mi ne bàkku tuutal Bamba Maodo Mañas Baay Laay Ba Umar Foutiyou ay capitaine un officier un avocat génne sa carte di wax ak mekkeem nga dóor ko di ko agressé maa ngi koy soog a gis ba gaañ ko mais nous tenons à dire à Macky Sall ce n'est que le début du commencement c'est un peureux c'est un poltron duñu daw duñu dellu ginnaaw sàcc ñu daayu ñu defuñu dara gàkku moo doon ñëw fii ñëpp di ko accueillir ñu daal di dem mitimuñ sax mu ne yaay yooyu du fa am ñun nag on va reprendre ça la police nag na méditer le 23 juin ñëpp ñu defoon ay boy bi tëj nañ leen la capitaine moom xàmmee nañ ko la mu wax yëpp gis nañ ko dégg nañ ko il se trompe lourdement pour un capitaine de police nga taxaw di saaga ndey Malick Gakou naan bës day ut su fi ñëwoon ma nangantaan ndeyam il me laissait que des larmes moi mon père est un policier loolu policier mérité wu ko policier du balaa ngaa kontaan nga noot sa citoyen déedéet da nga ko raisonné tey ñun am na ñu ngi metti man mii dañ ma jàppoon jàpp Gaynde Badiane maître Ndiaye dañ ko doon agressé xam nañu mënuñu ko téye mënuñu ko jàpp avocat la mais di ko agressé comme sàcc jàpp xale yu bëri. waaw jël lacrymogène si biir kër yi. xoolal lii. c'est des preuves on a des preuves. mais ñun duñu ay sàcc duñu ay woyu xam nga. maa ngi doon non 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 taxawal man damay wax waaw. dem leen man damay wax loolu la demee voilà moom da nga koy filmer sa problème boo ko mënee jël nga jël ko xam nga koy jël xam nga nañ dem. non fii lay taxawal fii voilà ñoom ñële dañoo jël grenade sànni ko sama biir kër ba sama doom daal ba bañ gaañ sama presse 7 lacrymogène lañu sànni xam nga ñun nag sàccuñu defuñu lenn dégg nga loolu laa amoon pour wax waaw loolu laa amoon pour wax waaw loolu laa amoon pour wax amuñu loolu la ñuy daw. dañuy dem ba ñeer sëñ bi te lu baax la bëgg te lu baax la fi doon moom la juddoo moom la doon Sakoura Waly.
seytaaneem bàkku na ñam bu bon bi yàq na ku suur sa doom lekk na Sénégal yàqu na seytaaneem bàkku na ñam bu bon bi yàq na ku suur sa doom lekk na dara doxul te dooxul ñëpp a xam ni neexul ba tey coono jeexul per sa réer te jeexul mag ñi dëkkee xul te seen jikko yi baaxul du yàlla ni xul ba tey moom waxul ay at lañ ko jiitoo doxul waaxuwul nekk ci plein xare pare moyul armé wul mbubum jomam di xotteeku te ñawul xol ba gën rak lulu te nee na ñaawul ba yàlla ak yonen woote ba tey ñëwul dëkkee teewal seytaan ndax lii ñaawul yàlla yor te ñaanul santul tax dolliwul ndax kii fontuwul ndax kii añaanul ndax ñam des na ko ñam annonce te baxul kii xalaatam baaxul te nee na du baxul nee nan liggéey amul maçon ni gisul mun su door daggul gàddul mun te yër ñawul dëkkee muñ te kat sàcc daganul bis bu ne ñu tàgge mool bis bu ne mu metti lool bis bu ne nga taaj bool ña mënta muñ lee bon lippoon góor ña dem jaayi bon jigéen dem defu lu bon mais Sénégal kañ lay mool wàññi sexe ak si mool àndu tegu ci yoon bu mool mënta sàcc ñam tool amul gen amul tool Sénégal njaay guddeeg bëccëg subaak ngoon góor jigéen forek tàndibéer lamb les bi góor jigéen forek waa politique dëkkey dik lu dul dikk forek alal dik dem ak dikk kéréy dikk forek cën ngeen te dëj forek kersa dañ ko tëj forek te duñu dégg jël seen tànk dëgg ci dëgg forek ñam ko bon bi yàq na ku suur sa doom lekk na sàcc saa gi sañ sa ñoom tax jigéen ña jëm ca ñoom ngorob jom dañ ca ñoom boole kook ñàkk jom at wu nee ñu jox la doom bis bu nee ñu naani doom ceeb bi seer tab bari gom xalaatoo suur ba yey si ngoom kee di bërëng bëri goom ci tëroo yëre buñ gom jàng seet ci baay ak doom aw ma kaye aw ma gom géwal njaay mbaay ngom maye ba dee sa xew ci ngoon ñu bëri fa lool ni naa fu ngooñ cis ku gërëm ba tur rangooñ ngir dërëm bete jargoñ rab taxul mu nëbb fàng rek ni jant bu nëbbul ci koy tilim est-ce que nëbbul tax ba njiit ñi ëppal ndaw ñi dëkkee way ak jëngal fanaanoo concours lëmbal taxawaalu jëppal ba yëmbal sénégalais moo ko ëppal te ñu ko ndëppal déet ndëpp daa xaram mais mi nga dox di say nee ko dëppal su bañee ndanga ko xëbal yenn say fexeel mu miin dund ñoom ni mim est-ce que xam nga li ma la wax Sénégal njaay guddeeg bëccëg subaak ngoon góor jigéen forek tàndibéer lamb les bi góor jigéen forek waa politique dëkkey dik lu dul dikk forek alal dik dem ak dikk kéréy dikk forek cën ngeen te dëj forek kersa dañ ko tëj forek te duñu dégg jël seen tànk dëgg ci dëgg forek ñam ko bon bi yàq na ku suur sa doom lekk na Sénégal yàqu na seytaaneem bàkku na ñam bu bon bi yàq na ku suur sa doom lekk na Sénégal yàqu na seytaaneem bàkku na ñam bu bon bi yàq na ku suur sa doom lekk na est-ce que xam nga li ma la wax forcé ñu seeni valeur jàngal ñu école yi seeni maama bëgguñu gëm la amuñu civilisation waral ngeen du xookatal sunuy maam ni jaama loolu doyul ngeen daganal sa yu góor jigéen bu ko wasaare tey sunu askan